qui que ce soit ñun waa Pastef lu ñu teg nañ ko tegoo président Ousmane Sonko dafa yëkkati ab projet ay nit ñàkk ci bakkan ay nit nekk ci kaso bi fii may waxee ni juróom benn nit ñu ngi jóge Dakar di ñëw Touba gi dañ leen war a teer ji mu Ibrahima Gueye ne leen ay ñoom Bada Ndiaye leen seen reet bi gën a rëy ñooñu seen reet bi gën a rëy tax ñu dugg kaso Bada Ndiaye dafa ne ma woon bu Ousmane Sonko dem kaso doo fekk ma. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërëjëf Fatou. salaamaaleykum wa rahmatullah. waa commune bu Dalla Ngabou ñu ngi leen di nuyu. kenn ku ci nekk tur santam. grand. ça va ça va yaa ngi jaaw maa lay suivre loolu maanaam ñu campagne bi waxtu tollaan bi képp ku gis dispositif Pastef léegi ne Abdoulaye Fall ku ci nekkoon jàmbaar kon bu ñëwee ba ci commune am il faut qu'on jël dëkkaay bi rendre ko commence baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom fa mu nekk mu gaaw génn ak fa ñu fekkaat ñu fii ndax Abdoulaye Fall vraiment jàmbaar la woon trop moo tax ne may ko la woon ndax élection yi jàll moo nekkoon suñu candidat fii ci commune bi kii nekk maire bi tey li ñu ko fi juddoo mënul téeméeri xam kon kooku liggéeyam kenn amul lu ci naataan léegi ci commune bu Dalla Ngabou en même temps ci département Mbacké di nuyu waa coalition Diomaye Président bi yëpp kon ni ma koy faral di wax rek mbooloo mu toll nii amul kenn ku leen mën a organiser kon nañ comprendre rek te ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg te ay ñu bokk teen ñooy laxasoo ay got ñun ñëpp defal moo ñu tax a jóg di wax nañ gën a focus ndax département Mbacké li ñuy xaar bëri na trop surtout ci présidentielle yi di ñëw ndax xaar yi kawe na kawe boo xamante ni ku ko xam di nga xam ne département Mbacké mooy résultat yi gën a xaar ci élection présidentielle yi di ñëw kon mooy xamal mbokk yi amuñ temps bu ñuy perte benn jour bu ñu toog rek mën nañ ne perte nañ ay électeurs yu bëri te commune bu Dalla Ngabou dafa am solo ci département Mbacké am solo boo xamante ni doo ko takk weesu la ndax commune bu Dalla Ngabou ay kilifa diine ñoo sañ ci wër gox yi yëpp fee ñu jógee léegi ci Daaru Lo ci Daaru Lo di nga xam sa yëbaloo ku ci nekk xam na diggante ak Cheikhul Khadim nga ñëwaat duy sangu noonu nga ñëwaat yenn dëkk yi noonu kon présidentielle yii ñëw ñun département Mbacké war nañ cee wane suñu bopp bu baax a baax te loolu ci laay soññee militants yi ak sympathisants yi nga xamante jëleewuñu seen i carte ndax démb rek bi ñu jokkoo si préfet bu Ndam nee na ci diggante Touba ak li ko wër lu mat 6000 électeurs ñu ngi si préfecture ba léegi jëleewuñu leen loolu jaaduwul mbokk yi kon nañ wax suñu mbokk yi ak suñu doom yi ak suñu jarbaar yi ñu dem jël seen i carte électeurs yi suuru vote bi ñu am matuk sécuriser bureau de vote yi ndax lii may président Diomaye Faye ndam ci département Mbacké loolu ay nelaw mënu koo maye ay détails mënu koo maye ndax ndam li moom amul luñ ci sikki sàkk am na ba pare mais ndam loo xamante ni dina weesu 150 000 électeurs moom lañ bëgg ndax mënuñoo am élection législative yi jàll 130 000 électeurs di demaat ay élection présidentielle ñu ne am nañ 150 000 électeurs loolu xel mënu ko nag 284 000 électeurs yi nekk Touba gëm naa ne waa Touba ak waa coalition Diomaye war nañ ko mën a am 200 000 électeurs mbokk yi comme loolu liggéey bu méttee mu ñuy xaar kon may xamal waa Dalla Ngabou ak yeneen communes yi ndax tey jii lañu war a jeexal 16 communes yi nekk département Mbacké yëpp amul benn coalition bu def li coalition Diomaye def maa ngi défier coalition yi ci département Mbacké yëpp journalistes yi ñun ñoo dégg amul benn coalition bu def 16 communes yëpp amul kon coalition Diomaye daa bëgg ngeen tàcc seen bopp loolu nag mbokk yi du ñun waa Pastef ñoo ko liggéey loolu dañ ci ànd ak suñu nawle mooy suñu nawle yi toog mooy suñu nawle parti yëpp ndax woote candidat yi bëri na 19 candidats ku ci nekk amoon nga choix tànn candidat ba mu la neex kon ñoom buñ bàyyee candidat yëpp tànn candidat Bassirou Diomaye ñun ñu dañu jàppale leen ànd ak ñoom campagne bi loolu moo gën a rafet kon ku ñu jëlee benn membre ci parti yi toog man waa Pastef laa yedd waa parti yi toog ñoom ñi waruñ leen a xatal buñ ñëwee ñu waa Pastef waruñoo jëkkante ñoo pare loolu c'est impossible kon mbokk yi man aw ma lu may wax benn parti politique booy wax waa Pastef laay waxal waa Pastef nañ gën a yaatal suñu dënd yi gën a yaatal suñu mbokk yi ànd ak ñoom campagne ci gañe réew mi loolu moo gën bu wax benn parti politique loolu la leer nañu bu ko wax kii que ce soit ñun waa Pastef lu ñu teg nañ ko tegoo président Ousmane Sonko dafa yëkkati ab projet ay nit ñàkk ci bakkan ay nit nekk ci kaso bi fii may waxee ni juróom benn nit ñu ngi jóge Dakar di ñëw Touba gi dañ leen war a teer ji mu Ibrahima Gueye ne leen ay ñoom Bada Ndiaye leen seen reet bi gën a rëy ñooñu seen reet bi gën a rëy tax ñu dugg kaso Bada Ndiaye dafa ne ma woon bu Ousmane Sonko dem kaso doo fekk ma yor bakkan wala mu fekk ma nekk ci biti Bada Ndiaye contrat boobu rempli na ko Ibrahima Gueye ne leen xam ngeen ko
kon ñun projet bi yëkkati ñun xam nañ lan la xam nañ lan conséquence moo ci mën a fekk mbooloo ñii li ci bokk Pastef demul kaso bëriwul de ñi ci bokk Pastef demul kaso bëriwul de ñi ci bokk Pastef dàqul leen seen liggéeyukaay bëriwul de kon yéen waa Pastef def ngeen ay sacrifice yooyu 14 jours moo tee mat 14 jours moo tee combat Ousmane Sonko mat te ñi gëmoon ne lii mën ngeen ko def bëriwul ci réew mi ngeen gëm ne mën ngeen ko def ba 14 jours tee ngeen mottali ko loolu bu leen ko yàq yaatu leen dëndu ñu mottali combat bi le 24 mars bi dugal président Bassirou Diomaye Faye pale ba def ko président de la république boobaa jafe-jafe askan wi jeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi ak Rama Cissé la Lyon ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ak Abdoulaye Cissé ak Aram Diop ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. kon nag kaddu gi dañ koy jox Serigne Moustapha mu yëkkati kaddu ci turu dëkk bi waaye aussi mu yëkkati kaddu ci turu xale yi ak waa dëkk bi yëpp Serigne Moustapha Gueye à vous la parole ana Moustapha. salaamaaleykum mbokk yi Moustapha Gueye mi bu jëlee parole dañ ci wax ndax nag seen maama ñu fi indi nag ak seen suñu sorti te ndaw borom ñu nopp waaye nag awa ñaareel sa yaay ñu naan ko maaral sa te ñaareel nee na moom ñoo doon dëkk moom kuy jóom ak luy ku ma jaar ñoo tey ci nekk yow maaleykum ak buur ba ne salaam may rek ay salaam fa tubaarkalla macha allah maa ci jamaaree mu neex yaay bokkum Ndaka Diouf Masra Issa Dieye Fatou Talla borom ñu ne kenn ku ne xam na Moustapha Fallam laa mi ma tudd moom la ñu àndal yow loo bëgg nañ la di ko am ba tawaram Touba ñan la seen jàmm wax waaye Moustapha ku ne xam na ne Masra Issa Dieye Fatou Talla su Pape Gora Dieye. salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum la coalition Diomaye président ñi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di leen dalal fii ci dëkk bu ñuy wax Ndaka Diouf commune Dalla Ngabou dañuy tàmbali nuyoo bi ci l'honorable député suñu sëriñ sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal ci coalition bi yëpp waaw ñun waa Ndaka Diouf maa ngi fi ànd ak Rama Bara Cissé bi ànd ci caravane bi journaliste ak jeunes yëpp waroon ngeen fekk fi mbooloo bu bëri waaye ku ne xam ne xataayu jamono ak xat-xatu àdduna ba tax na ñu ci bëri dañu génn à cause de l'exode rural de wuti liggéey moo waral dëkk bi bëriwul ay nit ñi mais ñoom ñëpp ñu ngi waaj pour ñëw voter si fal président Diomaye le 24 mars incha allah. mooy bëgg a wax suñu waa dëkk ne leen élection bi ñu jëm nii du élection législative du élection municipale élection présidentielle la te élection présidentielle dafa am enjeu bi mu am mooy suñu président de la république la ñuy tànn mu war ñu jiite juróomi at ci kanam kon kooku ñuy tànn dafa war a nekk koo xamante bii dafa war a teg réew mi ci yoon. candidats yi nag bëri nañ ils sont au nombre de 19 waaye ñun suñu candidat mooy Bassirou Diomaye Faye ku ne Bassirou Diomaye Faye nag ne Ousmane Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. damay dégg nag ci suñu dëkk bi ñu fi tudd Amadou Ba man de suma sañoon duñ ko fi tudd ndax moom daf ne candidat continuité la ñun ñu ne candidat rupture ma ne continuité fa woteel leen ko ñu dee dañu nekk ko di sukuraat nañ ko woteel ñu dee ndax nee na day continuer la lay continuer li Macky Sall liggéey waaw na ko continuer ñu gën a dee xanaa du ngeen nangu loolu de ma joxe ci benn exemple bu ndaw rek en 2012 bi Macky Sall li jël réew mi saako ceeb mi ngi doon jar 11000 12000 en 2019 bi ñu koy falaat mu yokk ceeb ba 16500
en 2024 mi ngi ci 21000 loolu exemple bu ndaw la rek ci war ne continuité boobu dañ koy bañ boo xoolee li wër suñu ginnaaw des jeunes diplômés ñoo fi nekk borom master borom licence borom bac ñu ngi fi jël seeni diplôme teg ci biir di xëy di dugg ci àll bi ndax lan mal gouvernance mais mën nañu am liggéey c'est parce que ñi ñu jiite ñoo amul volonté defar dëkk bi kon nag rupture la ñu wax rupture bi mooy le 24 ñu jël candidat bii muy Bassirou Diomaye Faye dugal ko ci urne bi gagné élection yi Yewwi Réew mi Yewwi Réew mi ndax ndaw li nga xam ne mi ngi génn di wuti liggéey bu génnee mën a am koom njëgu ceeb bi wàññeeku njëgu diw bi wàññeeku mu mën a dundal këram mën a tabax këram xelam dal loolu mooy Yewwi Réew mi lu ma bëggee lim lépp dafay bëri li ma war a lim lépp pour ñu bañ a voté coalition Amadou Ba dafa bëri mënu ma lim lépp mais damay tënk rek nañu voté bu baax bi muy bii Bassirou Diomaye Faye